Franc moom xam nga ban problème la am Franc problème mu honneur la am problème mu honneur Franc day commencé di def affaire yu ñàkk fulla yoo xam ne ni booy ndaw yi ñoo ko war a def Franc dafa war a xam ne champion la Franc tollu tut fu mu war a toppee Reug Reug naan kaa ñu bëri Franc bu ñëwatee ci làmb war nañ koo mën a bàyyi muy dëkk ay moromam ndax Franc doomi Sénégal la ci làmb la bokk Franc kenn mënul wax ne Franc du champion Franc mënul bëri Franc mën na bëre am na doole am na kàttan bi mais xam nga lu Franc wala bàyyi mooy affaire yooyu noonu muy def jaru ko mbër nekkal ci sa ruq gars yi nangu ñu laa jël nekkal ci sa ruq tôt ou tard lamb ji day kase ji mais boo fi nekkee def yenn affaire yi gars yi dañ lay jaxaseeg nit ñi soofal la te bu la gars yi soofalee pour nga am adversaire day metti Franc. mais Franc. déggoo ma ne la Franc non c'est pas c'est le comportement de Franc que les gens aiment pas loolu. comportement maanaam. à la place mu agir ak grandeur du agir mukk ak grandeur looluy problème mu Franc mais agir ak grandeur. pour yow warul dëkku Reug Reug. non tëkku na ko ñaata yoon mu bañ. bëri na. la vie continue c'est bon tôt ou tard danañ daje ji kon pourquoi Franc di insister da ngay dem bu mujj da ngay ñàkk fulla ci kanamu nit ñi dañu waxante dëgg Franc tollutu fu ak dama lay laaj ndax Reug Reug moo dàq bëre Franc. non non ndax Reug Reug moo ëpp doole Franc. non non. ndax Reug Reug moo gën Franc. Hmm. kon jeex na lu tax Franc war a daw si booru Reug Reug pour bëre ak moom. yow daal loolu moo la déranger quoi. li ma déranger mooy bu fekkee ne dañoo gis ci yow champion gis ci yow le futur dafa am comportement booy garder la sérénité l'esprit d'un combattant c'est pas de foutre la merde et foutre des bordels c'est pas ça. mais est-ce que du Reug Reug li mu taxaw ne Modou Lo lay bëreel moom mooy barrage Modou Lo aussi. comme mooy barrage Modou Lo. Franc. wax loolu. waaw mais Franc moo sës si Modou Lo coach. damay laaj kan moo wax loolu. maa ko wax. ndax làmb moo wax loolu. mais saa yi moom Franc moo sës si Modou Lo. damay laaj ndax làmb moo wax loolu. commentateur dinañu àtte. damay laaj question àtte de damay laaj ndax làmb moo wax loolu bu dee làmb moo wax loolu ne ma waaw. làmb ko wax waaw. non làmb nag waxu ko ndax boo déggee ñu naan bras droit mu loolu la ñu woowee le contender ok làmb Sénégal loolu amu ci neel kay Franc mooy taxaw ne ku bëgg bëre ak Modou Lo foog nga jaar ci man loolu lu tax Boy Niang jaaru ci Franc avant. non tu posé cette question. yoon yi bokkul. luy différence. maanaam Boy Niang bi muy xuus ba yegg si Modou Lo boobu Franc mi ngi ci suuf. Boy Niang xuusul ba yegg si Modou Lo Boy Niang daa daanu ci saa waay daanu waat ci saa waay. daan Balla Gaye. oui. xuusul nañ defaraat palier bi rek nga xool bu dee ñu ngi xool défaite ak victoire rek ñuy defar palier ñoom Franc yëpp romb nañ leen di dem booy amuñu défaite nag booy amuñu défaite. kan amul défaite déglu ma rek bu dee palier Bombardier moom la Reug Reug daan barki dem est-ce que yaa ngi comprendre. waaw. kon Reug Reug bu ko neexee ne ko du bëri ak Franc xam nga loolu la rek moo tax ma ne bu leen dugal loolu bu ngeen dugalee loolu rek laa mujj dootul neexati ay maay liet naa ak yooyu amu fi liet naa demal nga daan Bombardier jëlal Bombardier Franc na jël Bombardier loolu jëlul Bombardier. combat la. ah. combat la. man sax jëlu ko. est-ce que du Reug Reug moo ko gënal. est-ce que par la force la. non si rek lay dépendre nag. kon jeex na kon nañ bàyyi wax jooju ñu jàll. Franc daal li ma bëgg mooy sportif au niveau bu fekkee ne au niveau nga nekk da ngay am caractère bi mooy ngeen xool ci Modou Lo ni mu mel du tëkku benn mbër tàkkul ci kenn. xoolal mbër Ama Baldé dinaa la wax Ama dañoo wax téléphone Ama wax ma lu leer naa ñi may dégg mu ni ma fii kenn du fi yàq victoire kenn mu ni ma coach mu ni ma wallahi wala azim Modou Lo damaa daan fii kenn du fi yàq victoire kenn te Modou Lo bu ma daanee rusuma ci xam nga lu tax Modou Lo mbër la Modou Lo champion la coach nii la ma ko waxee carrément may dégg est-ce que yaa ngi comprendre ma xam ne booy bi am na lu mu yor mun ma mais coach dama laa dégg ngay wax ne
Ama dafa waaj gëri jël fa poids jékki-jékki gaañ poids bi gën a yokk ma war a couper poids te xam nga ne couper poids day wàññi doole wala ko dëgg la ñu demaat ba ci biir ma amaat douleur buy metti mais moment boobu sonn naa foo noo def ma bëre làmb ci mais mbër loolu bu ñu koy wax ak Ama moom moo la gën a xam ne bu jëlee décision bëre làmb ji même bu fekkee ne daa blessé même bu fekkee ne daa blessé laa lay wax ah même bu fekkee ne daa blessé bu daanoo daanu na wax naa la ko Ama ba ñu doon loolu mais ñii dañoo pare ñëw concurrencer Ama ci beneen côté man bokkuma gaay yi préparé ba ne ñàbb ñëw taxaw yaa ngi comprendre mais yow sa ñëw taxaw préparé ba ne ñàbb xeexoo xeex bu jaar yoon bëre woo bëre bu jaar yoon te kay daa feebar ñëw bëre bëre bu jaar yoon Ama kay daa jàpp ngemb amul dara ndeysaanam mu xam ne jeex na daa jàpp ngemb amul dara mu xam ne jeex ana mbëri bi doon wax ne du man jarul may bëree ngemb jarul man du ma bëree ngemb loxo la ëpp lu may bëree yaram la ëpp lu may bëree maa ngi nuyu Xaadim Ngaye bu baax di ko jox wàccuwaayam ak Pambay Pambay maa ngi koy ziar ñooñu ñu baax lañ ñooñu au moins sax ñooñu tàlli lañ ñooñu dañoo tàlli waaw ñu tàllee gi noonu wax dëgg yàlla waaw ndax làmb nag bu ma ci ñemee dara ñooñu moom macha allah te yàlla mën a bind doole yàlla mais kii nee na à la place booy Modou Lo di jël tànku Boy Niang di jël tànku Modou Lo est-ce que warul woon ceinture ndigg bi comme ni mu defoon Sa Thiès. déedéet warutoon dugg sax bi mu jëlee coup bi dafa waroon reculer nga xam ne bu boobaa Modou Lo mooy dem jëli y a une différence boo jëlee coup waroo dem jàpp da ngay reculer. kii nee na est-ce que tu penses que Sa Thiès a-t-il les moyens de battre Modou Lo. vocal. nee na ba xam gëm nga ni Sa Thiès am na moyen pour daan Modou Lo. déedéet. lu tax. déedéet. parce que Sa Thiès dafa përëxi daanul Modou Lo. ah xanaa mu dindi përëx yi de bu ko dindee daan Modou Lo mais bu përëxam yooyu muy def ci la ko Boy Niang daane. te mbër waa daa ngi noonu pourtant mbër a ngi noonu barke Serigne Touba mais dafa day yàkkamti xaw ma lu koy def. mais aussi gars yi kan nga mën na daan Modou Lo wala mu sonal ko. pour nga daan Modou Lo faw nga yor style bëre de Jackson. pour nga daan Modou Lo faw nga yor style bëre wu Jackson. waaw tonacité Modou Lo tonacité moo koy daan soo xoolee loolu la koy Balla Gaye di daane. xaw koo jaxase perturbé loo ko muy commencé calculer nga jiitu ko ci kon Jackson genre Jackson yi ñooy mën a am style bu bëri boobu pour daan ko. ok. Tapha Tine. ak kan. Tapha Tine amul sens ci Modou. ndax Tapha Tine am na sens ci Modou. Tapha Tine complexe la. Tapha Tine boo ko boole ak Modou Lo sax Modou Lo da koy daan complexe. so la non complexe bi dañ na. Tapha Tine loolu ci làmb dafa complexe. c'est un complexe. mais complexe bi war na dëj comme que daan na Eumeu Sène kay. ah daan na Eumeu Sène bi sax boo xoolee Eumeu Sène da koo sonal avant xam nga waaye complexe moo tax Eumeu Sène doon ko touché mais normalement Tapha Tine taxaw ci kanam Eumeu Sène da koo war a touché dañuy waxante dëgg yow man mii rek moo taxaw ci Eumeu Sène lu muy def du bougé waaye Tapha Tine 2 mètres nga taxaw ci kanam Eumeu Sène di la touché ngay réew daan deg bu ma jàppee sax ngem nga daan. Reug na. Reug kan. Modou Reug am na ci sens. Modou Lo ndax Reug am na ci sens. mais oui am na ci sens kay. am na ci sens. waaye boo moytuwul nag foofu soo moytuwul kaawoo fay judd de kaawoo. am jooju kaawoo lay doon de. am jooju Modou Lo bu dee daan Reug da koy kaw. waaye du bëre da koy daane. loolu Reug jël lu garaaw. tës. Reug yow keroog pourcentage yooyu mu joxe woon déglu nga ko. déglu naa ko
waaw d'accord nga si. d'accord naa ci xam nga lu tax ma d'accord ci xelam la waxe ak gëm-gëm kon nañ koy nangul. ok. bu fàttali ne Reug Reug maintenant il côtoie à l'extérieur donc dafa am façon gis nga li may waxee ñu naan Bakary da nga am confiance da nga arrogant da nga nangam. parce que ñun fii maanaam amul papa yaay doom quoi loolu amu fi maanaam booy wax nit c'est un nit un être humain c'est un être humain da ngay wax li nga gëm tout simplement mu jàll. mais tout Sénégal nag la wax ji méttee Sénégal la ñooy teg fii ay wax di méttale. mais bu dee foofu la da ngay wax li nga sentir quoi. oui da ngay wax li nga sentir man fii policier day wax ba yeggal ma ne ko da ngay duul waxoo dëgg c'est pas vrai wala sama papa wax ba pare ma ne ko c'est pas vrai papa tu mens c'est pas compliqué. waaw. ah. aussi loolu. ki nee na procès adversaire de Boy Niang. Boy Niang day fi toll nii foo mu tëjuwaat ak ñoom Zambala ak ñoom Kalmu Ndour ak ñooñu kay. non man parce que Siteu la. Boy Niang Siteu est-ce que danañ bëre. est-ce que danañ bëre. Siteu wala Gris Bordeaux rek. Boy Niang boo ko bëree Gris Bordeaux sax Gris Bordeaux da koy daan. barke yàlla Boy Niang Gris Bordeaux mooy daan. xanaa ci xeex. déggoo man Boy Niang Gris Bordeaux mooy daan. xanaa da koy kaaw. ah gisoo lim xeex ak Modou nii. lim xeex ak Modou. bu deful xeex bi lim xeex ak Modou nii bu ko defee Gris Bordeaux da koy daan. yow Modou ba muy xeex ak Gris Bordeaux rek pour Modou laal Gris Bordeaux c'était un gros problème. sonnoon na de. voilà. Boy Niang boo ko boolee Gris Bordeaux day am problème Boy Niang fi mu toll nii xam nga ba problème la am confiance en soi ñëw ci làmb di traqué mais si affaire yi baaxul mais xam nga Boy Niang 4 combats benn victoire la ci am te ki mu daanoon dafa mi ngi woon hôpital jannatu. muy kan. Balla Gaye ay retour rek ngeen xam ne mooy gaynde. est-ce que Modou Lo du ko jëlaat sax. loolu boo gisee gars yaa ngi koy wax déjà seytaane lamb yi ñu ngi wax loolu lépp. mun na dana kaa jëlaat de ndax Modou Lo daan Balla Gaye rek moo ko dese di. daan kan. Balla Gaye. loolu yomb de. du yomb. bête noire dafa am foofu gars yi nangu ko. bête noire. kon yow boo Modou du jëlaat Balla Gaye kon. lu may juutaat Balla Gaye Modou ci boppam moo détrôné Balla Gaye. Eumeu Sène mi daan Balla Gaye ñaareel Modou da koo faj ak i manière Boy Niang mi doon dëmul dañ koo faj tey ci ngoon yaa ngi ko mën a Modou lu muy am lu muy prouvé yow ñu faj Balla yëpp faj nga leen. waaw. lu muy prouvé. kan moo daan Modou Lo mais Balla Gaye moo ko daan moom. am lu ma jaaxal tey Fadam moom tey laay fut. Fadam est-ce que sonn. non est-ce que Fadam faratoon Boy Niang xam nga tamit affaire yi. débat des nañ ko xoolaat de. da nga am na defet yoo xam ne nii day jàpp nit ki ba jàppale yi day jàppale nit ki ba jàppale ñu ko doon interview gisoo buur géwél tey micro bi ñu ko joxee amu doon xam-xam buur géwél tey dañ koy jox micro bi xam-xam bi réer ko. buur géwél gisoo ko tey interview bi. oh. non. man daal boo dee live ba làmb jeex te saa bu làmb la jàmm jeexee nga génn live ah ñu daan benn mbër bi live foofu ngeen ne pat nga xool Fadam est-ce que waaw way ruube rek nag xam naa Fadam wax nañ téléphone bi mu nekkee stade wax nañ téléphone dafa am émission bu mu doon préparé wala tooñ ko Fadam dama ko wane quoi mais Fadam yow est-ce que Fadam woon ci Boy Niang mu ne ma looy wax nii ma ne ko mais Fadam gisuma la nga laaj mu ne ma Bakary xool barki Serigne Babacar Sy maa ngi nii stade pare ko wax rek daal vidéo bi naan ma gis maa ngi nii stade
gisuma ko. non mais Fadam dafa newoon stade dafa am émission bu mu doon def dafa am émission bu bees bu muy waajal sax. ci Instagram bi quoi. dafa am lu muy waajal waaye donc looloo tax taalul live tey. gars yi bëgguñu jàpp xoolal kii naan boo fàttali ko contre avant après combat bi Fadam daa ñàkk tooy xepp. Fadam bëggul Modou Lo Géejawaay la dëkk kon sa indi nga bi problème de. walla non mais Fadam kaay ma wax leen nag gis ngeen gars yi Fadam nit la di ñëpp de xanaa xamoo Fadam Géejawaay Boy Niang Balla Gaye waa Géejawaay dañ koo tam dëm waa Géejawaay dañ koo tam dëm te yàlla xam na ne gis nga Fadam première fois bi ñu njëkk a wax ci live dafa ma wax ne ma man Géejawaay laa dëkk mais Bakary man li may def nii bugguma boole ci koñ maanaam ay fii laa dëkk ak fii pour man li may def nii sama liggéey la sama tekkikaay la lii ci laa lii yor liggéey la ci man bugguma sax ne fii laa far wala faruma fenn ñëpp laa yemale looloo waral Fadam joteeg guy gi. guy gi da ko doon wax ne ko Fadam waaw yow da ñoo war a faral léegi Fadam bañ Fadam ne ko guy gi du ma la faral boo defee lu yoon damay taxaw wax ci lu coow yooyu yëpp juddoo. ok pourtant Fadam day essayer def lu ne pour sax amee lamb yoo xam ne sax buggu cee wax parce que dana naan su waxee ñu ne attaqué na waa Géejawaay Fadam mu da ngay xool Fadam sax bu waxee parce que day attaqué mbëru Géejawaay ay Balla Gaye da ngaa war a entraîner da ngaa war a nangam pour ñoom Fadam warul mën a wax loolu mais Fadam chroniqueur la foofu gars yi bàyyi ci xel. man Fadam maa ngi leen jot nañ ak Fadam. dinaa ko fekk laaj mu naan suuf su góor ak suuf su jigéen ma laaj ko ndax yàlla na ëmbal. mu mel foofu lañ jaaree doon xarit mu ne waaju kon bi fu mu dëkk waaye kii moom bëgg naa xam mooy kan noonu lañ jaaree di wax mais nga gis ko nit ku woyof nit koo xam ne ni amul dara luñ ki ñaan ci xol bi bilaa wallaay Fadam bëggul sax coow mu bëggul coow man Fadam woo na ma fi maintes reprises fois Bakary jarul tontu Bakary jarul tontu Bakary jarul tontu parce que maa ngi dégg Modou Anta bu ñoom kii nga xam ne sax Gaston dem ci ñaamu na ba naan ko waaw dégg naa. ki li mu bëgg a wax nii. mu ne daal waxal ci côté Jabong ni muy. yaa li mu bëgg a wax comprendre moom. côté Jabong moo ne coach la te mosul yëg ci ringu jim mosul box mosuñu ko gis vidéo mu box man daal France moom boo demee pour nga doon coach daa yomb dégg naa ñëwal rek di bale saal yi xëy ñu ne la coach loolu moom gis naa ko mais dañ leen ko li nga wax de kii nee na waaw nee na Jabong bu la bëggee tontu day teg vidéo def ci son di box. naan ni te boo ko xoolee même mouvement bi la yor toujours même mouvement xooleen vidéo Jabong yëpp même mouvement bi la yor nee na ko amee crise d'épilepsie nga mel ne ko amee crise d'épilepsie. non gars yi sérieux ñu quoi. non non lañu de. affaire yi yombul booy affaire yi nga koy mën xool loxo day neex xool day mel dafa dara loxo day neex booy da ngay xam li ngay def xool jërëjëf xool. naturel xool. xoolal uppercut bi ah xool gi gars yi lii moo leen déranger ci xam bëgguñu booy bu bëri ndey jikko. côté da ngay ruube quoi. dama bëri jikko nag ni may gisee nii lii rek tàggal ndey laay yow tàgg xoolal def toog bi fi ne seetaan leen bàyyi leen ñu xuloo bàyyi leen ñu tàggal. des fois ngay saf. maa ngi ñëw ko. mais gars yi duñ comprendre ama gars yi ñoom xamuñu fo xamuñu kaf
xamuñu foo xamuñu ree xamuñu moment bu ñuy nekk professionnel moment boo xam ne c'est un moment xam détente nii xelam relax xamuñu loolu les gars ils prennent tout bro au 10e degré tu vois. kii nee na say tànk rek moo neexoon. ne ko ne ko boo sotee loxo utiliser tànk gën a diis loxo tànk boo ko mënee maîtriser xoolal du door ay coup de pied di tourner ci air yombul de entraînement dëgg la. ñu tëdd ne xale fi nga gis ñoom Tafa Kañ suba xoolal xëy suba ne duñ ko tontu déglul de ngoon gi ñu woo Beuz woo Dave woo Serigne Ndiour di woo gars yi ci suuf wax leen ak Bakary wala ay tàppet lañ ñemewuñ ay tàppet lañ ay jàng lañ ay tàppet lañ. ñemewuñ la affronter quoi. affronter ñoom du ma seen morom nag ay jàmbaar xoolaat ma bu baax yaa may gis nii. maa lay gis. ci xam-xam. waaw. maa leen moom. ci expérience dama ko dund. waaw. ci këyit je suis diplômé. ci vie normale bi rek. ñoom seen liggéey ak sama liggéey c'est diamétralement opposé. est-ce que yaa ngi comprendre. wasalaama. maa ngi gis naa la ñu. non jëlal image bi sax nga dugalaale ko vidéo Tafa Kañ. lii boo ko defee gars yi duñ cliquer. ay Souleymane la woo Souleymane sama xarit boobu Souleymane xam nga Souleymane sama xaritu papa la. waaw. Souleymane lay dem di fa jéem a teg ay jubóo ay Souleymane waxal ak Bakary ngir yàlla affaire yooyu noonu xam nga di ñaan njëkk ak teraanga ba mu ko doon sumb dafa waroon xalaat bu mu fi woo kenn di ñaan njëkk ak teraanga kenn waaw di woo ay ñoom Ado Gueye di ñaan njëkk ak teraanga ay ñoom Momo l'officiel nga leen di woo di ñaan njëkk ak teraanga kon yow ba ngay attaqué Bakary mënoo woon a xalaat avant ma nee naa la lamb ji fi ku ci attaqué yaakamtewu mu leen am gars yi dañu may attaqué ren déwén ma tontu leen damay xaar rek ñu am combat fii ku ma fi attaqué mbay guy yow maa ngi ñëw mbay guy maa ngi ñëw bis bu ma la jàppee donc mooy. non cher xam nga gars yi lu ñu xamul pour ñoom daa am lu ñu àndal mais ki am ñu àndal dëgg mi ngi nii wolof laa la làkk. des fois mbër daanu ma yëkkati ko jour laa ma ji jot mën la du daan te du daan déggoo ma de. des fois mbër daanu ma yëkkati ko. ci ban côté. avant lamb mbër day daanu ma yëkkati ko ne ko doo daan. ok. wolof laa lay laaj. ci coach. Oscar bi xam na ma Canada la nekk. nee na ci coach. ak nga ko si. jim laa ko yóbbu tànc ko mais muur léegi lay nooyee. ci coach. ana guy gi. ñu ngi waajal Arafas. waaw kon xam nga sama wax ja baax na. moo tax mu jël combat quoi. ñoom laay defaral su ma dee wax ñoom laay defaral ñoom laay préparer mentalement léegi guy gi Ada Fass nga yaakaar ne koy daan. ah loolu de xaw ma ko moom. ba mu wax la dëgg
ah